Sali la mi fa tey jii ñu am ki nga xamante ni moom mooy kan moom mooy Freezy Kana si sunu plateau Freezy Kana ku ko dégg xam ne xale lu VIP Black la woon tey jii nag Freezy Kana dafa ñëw ñu am ko sunu plateau mu leeral ñu li nga xamante ni moom mooy problème am ak VIP Black Freezy Kana avant tout ñu laaj lan mooy sa problème ak Jackson te gis nañu sa affichage nga def benn classe seen ndey te classe seen ndey boobu ñu laaj lan nga classe yu si gan du jéem xii te gis nañu tamit yaa ngi war def featuring ak ki nga xamante ni moom mooy Feno BV Freezy dañu bëgg nga leeral ñu sa problème ak Jackson ak clash bi nga bëgg def l'enfant de Saint-Louis Freezy yeah let's go okay coffee day mu sign a nigga coffee day mu lekk gën a sedd ndox gën a tàng safara yaa ngi wër duul nigga nee woon nga dama cool yaa ngi may call nigga pour ma dellu si jamais quitté non VIP black bi du ay black nigga sans independent méthode amul daaw amul ragal nigga taal bi nga xam ba nang ci teg ci mu baax dafa jeex nigga daxla rap daxla raak reyante ba toll fii nigga kon du ay fo miir ami lala defa ndeke miir ennemi nga ZD bëri rap pour yi dara yàgg naa la wax la nga bari nigga maa fi def lu taaru nigga di ka aada kon ku fi yëngal ay amul ki amul kële nigga damay de RMK bi nigga ma doxoon ma di néew bëggu ma leen classe ngeen toog fii di fen nigga Freezy Kana la Freezy Kana la Kana day soxor Kana day dore Kana day soxor Kana day dore Kana day soxor Kana day dore baax dafa jeex nigga man ma force soxor fay ma sama lu baax lu may doyee lu bon nigga jug woo ci dërëm nigga ñu may mën di gërëm bal may delluwaat nigga sama bërë féeri ji la rab ba may la kéré di rab bi def si kéré ji wow weeke MC Foro bi yow mi may classe nigga am nga tuuti maladie RMK bi day duul jaay gang sa nee na dawul coow tey la lépp di reer ama temps xarit toog nigga ndayu gën a rap ris gang yéeni soñ xay jam yëli rap nee na moo ñu raw ni misi rawe sa jow day duul seeni sound rimbi nigga no mel na ay tasman amatuma temps pour yéen nigga maa la gën a kawe bul ma xool si suuf man si kaw foo ma fekk ma maa la dàq nday rap xool ma fujul fii man nigga Freezy Kana la Freezy Kana la Kana day soxor Kana day dore Kana day soxor Kana day dore Kana day soxor Kana day dore sa yoon lënëm nigga na nga def na nga mën a xam de fi nga jaare nigga fu mu doon ku xamul fa nga jëm nigga na nga taxaw latte boy mama ni ma di nga dem wax ma loo si mën nigga dama yàgg togg nigga ngir rek mu neex li may togg nigga fii su ma ko yàggee dafay neex dama yàgg def nigga ngir xoli féex nigga blend nga yor tey nga nar a tey boy ma ëpp histoire fii mer la fu nigga nigga laala nar a suul nigga laala nar a suul yaakaaruma si kenn ku man def liggéey bi yëpp boy rap ndaar nigga la ñuy fexe dekki laat fexe rab bi gën na sori moo ëpp solo nigga ana bon MC boy moo fi taxaw war rap ndara kii de lum lu wax nigga dafa duul ne si koñ bi jaay gang sa amul loo fi ndey flow concert buñ la fekk dax la rap allo boy naka la ay nice c'est kooku Freezy way Freezy la mais yaa ngi cool ak cool alhamdulillah mais sinon nice masha Allah waay mais yow bàyyi man dama jég sax dégg benn classe yi taw nu fa demee noonu gayen yeah man mais xamee ma la yow la ko mais Jackson la bàyyi ban Jackson mais xamoo ban Jackson mel na mi nga xamoon bàyyi da nga ko fàtte non Jackson bu RMK wala waaw RMK benn bi la bàyyi oui c'est instant nii moom bu dama nekk si job nii si ay projet quoi aw ma temps wu nekk fii di discuter si nga xamante ni mooy loolu quoi instant bi dama nekk si job mooy loolu mais booy da nga may déglu yow loo mënti nekk ci projet war nga mën a rago mais yow booy depuis dama lay woo depuis quand ñaata jour a ngi nii maa ngi lay woo ngay raccroché samay xam nga booy am na yoo xam dafa naay sur quoi xam nga mais booy maa ngi dee classe bi doo ma gis sa affiche gars yi di wax téléphone bi sonné carte fii yow yaag Freezy lu ngeen jotee mais nag dara te booy la ma fi jar affaire de màgga war yi booy fii màgga war amu fi quoi non booy da nga may déglu xoolal affaire de màgga war yi booy xoolal wis ma am na yoo xamante ne jarul sama diggante quoi booy what the fuck yi mooy lan booy booy jot booy am na booy mais booy coow jib on yow man nga ko seexal booy yeah Freezy time rëbës nigga rëbë tël nday town bi voilà sama gars yi lii leen andul Freezy classe seen nday bi moo nekk nii lu bees tàq Freezy Kana time rëbës avec ça Freezy mi ngi préparé benn featuring ak Feno noonu la koy waajal nag Freezy Kana nu andil lu bees tàq ci game bi Kana pire Kana day soxor Kana day doon xale bi macha allah quoi mais avec VIP Black nag su ma soñoon ngeen nekkaat en l'aise xam nga. non jamais mais jamono yi quoi du jamono yi mais li yàlla def kenn mënu si dara quoi mais du jamono yi quoi ay sama bi maa ngi samay projet mooy loolu. bang bang.